maa ngi ziar soxna si ba jàmm ngeen am naka mbégte alhamdulilah maa ngi tudd Serigne Saliou Ndoye di fondateur marque bi di Diwaanu Salih nekk marque boo xamante ne day yëngatu ci lépp loo xamante ne day taaral murid bi comme suñu devise rek mooy murid kaa ñu taaral la waaw ci loolu la ñuy yëngatu suñu teewaay nag ci foire des entrepreneurs murid déjà ñun ñoo ko organisé comme teewaay bi dañuy wane ni ñun ñu ko organisé ñooy njëkk teew pour mun a woo ñeneen ñi moo tax ñu ñëw bokk ci exposant yi bi mooy suñu deuxième édition ñu bokk si xam naa di ñaan yeneen ñi mu fekk ñu tal ko rek barki xasida yi di wax nag bu leen ragal ñëw leen entrepreneurs yi kuréel des entrepreneurs murid yéen la fi nekkal am nañ jàmm. waaw wax dëgg yàlla gis naa ci bu baax sama bopp ndax li ma ci gën a neex sax du wàllum comme jaay bi mais clients yi nga xamante ne yéen a ngi jëflante ay 5 ans noonu mosoo leen gisante ci foire bi nii ngeen di gisante xamante ñenn ñi nga xamante ne da nga doon loolu ñëwal rek mosoo am seen mesure dañuy ñëw nga jël leen seen mesure ñu xamante waay loolu daal xam naa ne moom ci gën a neex muy rencontre bi ak contact bi ngay am ak say client loolu daal xam naa neex na ma ci loolu kàddu gi mujj mooy wax dëgg yàlla bu leen ragal yaxantu bu leen ragal liggéey ndax sëñ bi kasbul xalaat bi ñu jàngal kuréel des entrepreneurs loolu la fi nekk di ko jàngale maanaam mooy sàqu ci lu liw ci maam noo ko mën a defee rek gis nga fi exposant ku ci nekk am lu muy def ñi ñoo ngi jaay laxasaay ñi jaay ay jus ñi nekk ci wàllum transformation lépp nekk loo xamante ne ci lu leew leen nekk tey ñu ciy bëri nag ay jeunes leen bu leen ragal dugg ci dara soo leen ñëwee ñun dinañ leen guider teg leen ci yoon am nañ jàmm di bàyyi xel di sant nag ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi seetaan télé bi TD yi. waaw soxna si maa ngi sant di la gërëm donc man la Serigne Momar Thiam di teewal fii structure bu tudd Touba Xep di nekk coordonnateur pôle 4 waaw loolu moom fi tax a teew incha allah waaw. suñu teewaay moom len la mooy pour xamal ne man. lan mooy mission Touba Xep dëgg Touba Xep ndox bu neex parce que ba ñu déggee foire bi entrepreneur murid loolu dafa ne c'est l'occasion pour gars yi xam lan mooy Touba Xep ak mission Touba Xep. il y a 2 ans am na benn vidéo boo xam ne gisoon ngeen ko sëñ Muntaxa di wax ne maanaam mu bu woon université bi lu ko gënal moom mooy xëcc Lac de Guiers ndoxu Touba loolu Lac de Guiers indi ko Touba boobu ñun la doon waxal. dafa nekk benn kuréel goo xam ne initiative murid la yoo xam ne ay experts ñoo ko jiite plus de 150 experts yoo xam ne ñoo taxaw seetlu maanaam ndoxu Touba ndox jafe-jafe ñuy am pour am ndox Touba. te am na ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi OMVS di liggéey ba ñu constaté ñu ne ñoom 14 milliards de mètres cubes ba 20 milliards de mètres cubes ñu ngi koy tuur si géej gi chaque année. te Touba am problème ndox ñu jëlee Lac de Guiers di ko indi Dakar si ndox te Touba gi jege am mooy de 200 kilomètres mënul am ndox. ñu xalaat loolu rek kilifa yooyu ñu liggéey foofu waxtaanee ko sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou Lakram ñi am si idée jox sëñ Muntaxa jox leen si ndigal maanaam ñu woote nag képp kuy expert boo xam ne sax xam-xam màcc na si wàllu ndox ak si wàllu assainissement pour maanaam taxawal lii ba defal ay documents yoo xam ne moom nañ ko jébbal sëñ Muntaxa mooy note conceptuelle boo xam ne moom mooy tax suñu nan lañ mën a dérouler ndoxu Touba bi. boo gisee sur le plan organisationnel. maanaam tout dañ ko répartir en 8 pôles pôle bu ne dafa am lu muy def benn pôle situation de référence ba système de mécanisme et financement yoo xam ne ku ne sa xam-xam fu mu màcc rek si pôle yooyu ngay dugg. am na comité scientifique yoo xam ne dafa composé tamit 28 personnes ak instance de approbation ak coordination générale xam nañ ko organiser de telle sorte que maanaam murid gu ne fi nga senti sa bopp am nga xam-xam loolu si wàllu ndox ak ba assainissement maanaam nga dugg foofu. joxe sa xam-xam da xam-xam boobu dëgg fa la ak gouvernement bi bees bi ñëw dafa méngoog sax maanaam ñoom lu ñu bëggoon def maanaam ñu dugal ko seen programme boobu ñu ànd si ak ñoom léegi nag procédure boobu nañ topp nag léegi nag di déglu sëriñ bi rek parce que ñun lépp lu ñuy def rek dañ ciy tegu ndigal sëriñ bi waaw xam naa ni moom si kanam incha allah dañu woo benn expert boo xam ne dina gën a yaatal liggéey bi fu mu toll wane la organisation Touba Xep nu muy fonctionner waaw suñu intervention moom mooy Touba moo ñu ñor Touba am ndox bu sell bu neex te impact bi muy am sax si population Touba ak lu ko wër parce que sëriñ bi moom buy def moom pour mbépp doomu aadama la du def maanaam murid yi kese parce que boo xoolee Lac de Guiers bu jugee Lac de Guiers di ñëw ba Touba am na benn impact mi am dina traverse ay département communes yu bëri noonu dina am jeexital si ñoom si wàllu agriculture si wàllu mbay beeg ak napp gi ak sàmm gi waaw nga xam ne loolu dina am benn souveraineté nationale boobu ñuy wax noonu dana am jeexital foofu waaw incha allah. waaw kuréel des entrepreneurs ñoom dañuy jaajëfal leen parce que initiative bi day permettre wane ne maanaam la capacité des mourides pour développer économie réew. waaw parce que ñun bañ ñu ko waxee ñun dañ see kontaan loolu ñu ne léegi ñun dañuy ñëw en tant que sponsor principal de si foire bi
ñoom Mouhamed Bachir ñoom ñu encadré leen lool maanaam jàppale leen si maanaam si foire si organisation bi moo tax ñu on est venu en tant que sponsor officiel et partenaire officiel du kuréel des entrepreneurs mourides moo tax ñu teew fii léegi encore aussi gars yi xamal ne tamit mission Touba Xeb lan la pour maanaam occasion la maanaam pour murid yi nga xam ne gis nañ seen bopp si liggéey Serigne Touba bi muy wàllu ndox bi nga xam ne lépp am na problématique la pour ñu mën a intégrer si liggéey bi jëmal liggéey bi kanam waaw loolu moo taxoon ñu maanaam suñu teew si foire bi. waaw waa tey moom di leen jaajëfal nga xam ne seen liggéey moom macha allah rafet na couverture bi moom macha allah jaar na plateforme yëpp gars yi ngi suivre information yi te di leen jaajëfal nga xam ne fii ak déwén incha allah mbir bi ñoo ngi ñaan yàlla mu gën a yaatu ngeen gën a am couverture boo xam ne ba gën a yaatu nga xam ne macha allah sa kaw sa kanam daal ñoo ngi leen di sant leen gërëm si couverture bi ngeen def si wàll bi waaw si foire bi waaw incha allah jërëjëf.